أخلق
ci ñu toogal ci message bi incha allah nañ defee noonu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على من لا تتناهى مفاهيره ومزاياه الذي إذا تكلم رؤية النور يخرج من بين ثنايا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد مولمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw ba ñu sante bur bi subhanahu wa taala di julli ci sangu sangi di sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam nuyoo bi ñu ngi ciy jiital waa ahlul beyti rasul ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàkkaarloo nii te ci boppu délégation bi ñu mën ci jukki Serigne Amdi Da Serigne Amdi Kunta mu fekkoog Serigne Bay Sidi Kunta di kilifa gi ko ci sama wàllu càmmuñ may ngi Serigne Bu Sidi Serigne Buuna Maam Cheikh Serigne Mouhamad Serigne Baye Mohamed ak sunu Serigne Bachir sunu Serigne Idrissa Koulibaly ak mboolem ceexu daayira yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ne ñoom Baye Sidi Diarra ñoom Serigne Bu Koné ak mboolem notable dëkk bi kulim juum mais dama ciy jokki rek sunu nijaay Cheikhou Traoré jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jottali ko ñi ci des ñëpp et comme temps bi daf ñoo xaw a tënk dañuy tënk rek commencer programme bi comme ndigal dafa jib dañuy jox Serigne Amdi mu Kër Da mu ñaan ubbi parce que changement dafa am ci programme bi moom it dafa am benn yitte bu ndaw bu ñu koy woowee fële léegi ñu jox ko mu ubbi ñu continuer présenter programme bi parce que réeréw leen mbir ne waxtaan bi ki koy def mu Serigne Bachir mu ngi waxtaan ci li tubaab di wax unicité des tarixa à Malicounda maanaam bennoo bi nga xamante ni ahlul suufi bennoon nañu ko biir Malicounda bokk ndey bokk baay li nga xamante ne mooy njëriñ li mooy base bi ak importance bi loolu am moom la sëriñ bi nar a waxtaanee tey jii waaye incha allah su ko defee rek dañuy jox sëriñ Amdi mu ubbi ñaan ñu soog a présenté waat programme bi incha allah jox sëriñ bi te xam naa ne moom sëriñ bi jël nañ lu bari sa temps incha allah
li ñu prévoiroon pour exposé bi xam naa ne du xaw a gudd incha allah nañ dox Serigne Amdi mu def ñaan. man na bëgguma génn bismillahi rahmani rahim wassalaatu wassalaamu ala xayri xalqihi ajmain sayidina muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla yal na yàlla nangul ñu suñu koor ak suñuy nawaafil yépp yal na ko yàlla def muy ngëneel ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. di nuyu bokki Malicounda yépp nag di ci jiital imaam ak naayib yi ak notable yi ñu ngi nuyu ñépp di nuyu suñu xarit suñu wëllëre nga xam ne moo war a def waxtaan muy Bachir Doucouré suñu rakk di suñu xarit ñu ngi lay nuyu bu baax. di nuyu sama bokki deret yi ma bokkal toog fii te zaana lim leen léegi. dafa tolloog jaam ak pexe yàlla ak dogalam. bëggewuñu ko woon nii waaye nag mbiru suñu borom la. sànq ci biir jumaa ji bi ma duggee dama fay sama portable sànq Baye Hamdi wooma bu sëñ Boubacar bi ma ko taalee dama ko taal rek Baye Hamdi wooma ni ma foone ma ni ko maa ngi Malicounda fekk dafa am xale boo xam ne maa ko maye woon fii ci Mbuleem jox ko sama doomi rakk Seex Bekkaay Kunta ca ndànk mu amoon nag tawati yaram moom lañ may wooxe léegi sax mu amoon tawati yaram ñu jële woon ko nag tey ndànk yóbbu woon ko Mbuleem wax ba Doucouré di ko yóbbu Mbuleem ci waajur yi ngir ñu saytu yaramam. yàlla def li gën ci yoon wi bi muy dugg Mbuleem ci la noppalu. loola yàlla la neex. su ma sañoon toog ak yéen fii ci conférence yi ba mu jeex waaye ginnaaw kële maa ko war a toppatoo te tey jaaxle nañu man la ñuy xaar kon il faut Doucouré ngeen jéggal ma su ko defee ma mën a yegg ci yitte yooyu. waaye ki nga xam ne moom ngeen defal lii muy bàyyi di sama rakk di sama lépp jaral na ma lu ne su dul woon loolu fii laay nekk ak yéen fanaan ak yéen ba bët set waaye nag lii la yàlla dogal su ko defee ngeen jéggal ñu rek ñu dem ci loolu nga xam ni mooy dogalu suñu boroom su ko defee ñu jéem a toppatoo loolu yéen itam ngeen des fii ma leen di jaajëfal nag yéen xale yi yéen ñi nga xam ne yéen a sos lii njaal benn la wante yàlla na ko yàlla ngeen yàgg koo taxawee ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam jërëjeen jëf. xanaa ñu def ñaan rek su ko defee ñu bokk jàng fatiha julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. auzu billahi min alsheytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله كافي بسم الله الشافي بسم الله معافي بسم الله خير الأسماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات ودود وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين
walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf bismillah. jërëjëf Kounta Sidi kon dañuy continuer ci programme bi rek sëriñ bi balaa moo commencé waxtaan bi dañ koy bëgg a commencé ak baatu alxuraan ñu jox sëriñ Mohamed mu jël 1 minute rek 1 minute jàngal ñu alxuraan ñu soog a dugg ci liggéey bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبث أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يسدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأغص بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى صدق الله العظيم. jërëjëf sëriñ bi macha allah njàng mi rafet na lool lii moom mbir mi dafa nuroo ak li tax ñu woote ko li arab di wax naan ma xàkka jildaka mislu zufrika fatawalla anta jamial amri loolu moo rot ci jotaay bi fondation Serigne Mohamed Bouna Kounta moom la ñuy defal conférence bi Serigne Mohamed jàng fi alquran kon loolu sant yàlla la alhamdulillahi rabbil alamin mbooloo mi comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen dañuy dugg ci liggéey bi waaye ba ñuy def présentation bi dafa am suñuy kilifa suñuy sëriñ ñu rot ci jotaay bi te dafa jaadu ñu présenter leen ki jiite délégation bi di sunu mag di sunu sëriñ Tahara Doucouré ñu ngi koy ziyaar bu baax di ko wàccee ak wàcc waayam mu ànd ak sunu grand frère sunu mag sunu sëriñ sunu séddoo di Yubba Doucouré jërëjëf Doucouré Jaxa ñu ngi lay ziyaar bu wër di la wàccee seen wàccuwaay di la wàccee seen wàccuwaayu maam macha allah kontaan nañ bu baax a baax seen teewaay ci jotaay bi. dafa am nag ay mag ñu baax yoo xamante ne dañoo nekkoon ak ñoom ci tariixa bi nekk ak ñoom ci daayira bi ñuy suñuy yaay di suñuy bàjjen di suñuy maam rawatina kenn ki ñu naan ko Cheikh Pata Farmata Jara ñu gën koo xam ci Cheikh Pata Jara keneen ki ñu gën koo xam ci Cheikh Kodou Touré
et yàlla def li gën ci ñoom lu yàggut ñu ne woon balaa ñoo jox conférence bi rek ñu ñaan ci mbooloo mi ku ci nekk fi nga toog nga jàngal leen fatiha ñetti lixlaas boole ci salatu ala nabi def ko addi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jottali leen yool bi ñu soog a continuer incha allah ñu boole ci mbooleem julit yoo xamante ne ñu ngi barsàq ñi fa nekk ak ñi leen fay fekk ba keroog ila yawmi din bismillah yal na leen yàlla jottali yool bi kon bismillah ñu fas yéene dugg ci thème conférence bi comme ni ma ko waxee sànq nag conférence bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy initiateurs yi ñoom ñoo ko organiser xalaat ko ne ñoom war nañoo mën a conférence waxtaan ci déggoo ak rafetal bi nga xamante ne mu ngi ci diggante tarixa yi ci biir Malicounda muy tarixatul xaadiriya di tarixatul tijaniya di tarixatul muridiya di tarixatul ñaseen yi ak turux yu mu mënti doon ci biir Sénégal yépp ahlul suufi ñor leen ni ñu mel ci biir Malicounda ñoom jaadu na ñu wut ci temu conférence rawatina ci weeru koor bi ñu waxtaane ko ñaaxaat nit ñi ñu wut conférence mu mën a éclairer lanterne nit ñi maanaam nit ñi gën a xam njëriñ bi nga xamante ne moom moo ci ne ana ñan ñoo taxawal conférence bi muy fondation Serigne Jamono ñu naan ñu gën koo xam ci Baye Mohamed Kunta di doomu Mohamed Bouna Kunta ñoom ñoo waral Bouna maam Cheikh Al Khalifa Cheikh Bounama Kunta moom moo waral fondation bi de fondation bi nag comme niñ ko xamee fondation fépp fu ñu ko waxee dafa bari ay volets maanaam dafa am ay pàcc dafa am lu ñuy wax volet culturel moom moo ëmb religion wàllu njàng wàllu diine et cetera xam-xam muy wàllu science wàllu éducation wàllu culture wàllu social wàllu économie fànn bu mu mënti doon loo xamante ni war naa mën a jëriñ doomu aadama te yàlla gërëm ko fondation bi da ciy dox lii benn la ci jéego yi mais am na wàllu éducation wàllu économie wàllu social ba ci dimbalante seen biir suñ ko waxee fondation bi da koy taxawee mu am ay programme am ay projet am ay perspectives d'avenir di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu yàlla kattanal ba mébét bi ñu am ba taxawal fondation bi yàlla dimbal leen ci defal leen ci ndam ci programme annuel fondation boobu ci leen ci tànnee benn rek leen ci tànn mooy ñun war nañoo taxawal conférence suñu taxawalee conférence bi dinañ ko ubbee alxuraanul karim ñu waxtaan ak mbooloo mi julli tàkkusaan fas yéene taxawal aussi même jour bi di ñuy wax xadaratul juma suñu paree ndogu continuer ak programme bi ba keroog ba nit ñi di war a mën a yeeweeku incha allah kon sëriñ bi Doucouré Diakha conférencier bi nag dootuñ ko présenté kenn Malicounda xam ngeen kan mooy Serigne Bachir Doucouré incha allahu rabbi moom lañ fas yéene jox micro bi mu waxtaan ak mbooloo mi gindi ñu ñaax ñu xamal ñu lan mooy importance su unicité des tarixa dans ce village de Malicounda ñun ñëpp doomu Malicounda lañ waaye Malicounda soo ñëwee benn bopp la amul tijaan amul xaadir amul laayeen ñun ñëpp dañoo gëm laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Morike
asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi baabuna tabaaraka xiitaanuna yaasiin saqfuna kaaf haa yaa ayin saat kifaayatuna haa miim ayin sin qaaf himaayatuna fa sakfikumullahu wa sami alim. laa ilaha illa allahu taduuru bina suuran kama daaral suuru bi madinati rasuli subhaana man aljama kullu mutamarridin jabbaarin bi qudratihi subhaana man nafaza fi kulli shay'in hukmuhu. laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taduuru bina suuran kama daara suur bi madinati rasuli wa xafadana bihi llahu subhanahu wa taala kama xafada bihi ruuhu fi ljasadi. ya rabbana ya sayidana wa ya mawlana la tuwaqizna innana ibaduka wa abnaaw ibaduka nasiyatuna biyadika innaka qaadiru ala kulli shay'in wal ijabatu jadir. Baay Mohamed sama waxtaan ci yow laa koy ibbee ba pare dama lay jox nuyoo nga teg ko ci sa loxo soppe yi nga xam ni dama ci sopp ñaar ñoo xam ni xam naa ni tey gën naa am firnde ni sopp nañu la ñoom muy bés bii nga xam ni bés la boo xam seen taxawaay ci kër gi dafa yaatu ñoom ñu taxaw taxawaay bu wone ni seen far gi ñu doon wax démb ci yow tey laa ko gën a gis muy sunu mag Cheikh Tahar ak Cheikh na yubba tey daal laa gën a gëm ni far bi ñu wax ci yow am na ndax waxtu bii kenn ki sax du faral di génn du ma tudd turam nag mais gën na tey ñëw maa ngi xool nag beneen yoon ba keneen aye ba xam ndax dina demam déet bàyyi dégg nga ma teg naa yóbbante bi seen loxo ñoom ñaar ñu teg ko sunu loxo nijaay Cheikhou Traoré sunu papa di nuyu mboolem ku fi toog rek kenn ku ne turam ak santam ku ñu fàtte rek ñu xam ni matériel doomu aadama la waaye nag xalu kunti yu yaatu na yaata goo xam ni ku ne am na foo ci féete man ci ñi ma tànn waxuma ki ma tànn de ci ñi ma tànn ñii ñëpp ci lañ bokk commencé ci Mouhamed Mali nga xam ne barki démb rek la ñu gisee ba ci bàyyi Mali ñi ci digg bi waxaalewu ma leen ndax ñoom mag ñoom a dëkk Mbuur damay jéggalu retard bi ñoom dañoo baax retard bi ci man la du ci ñoom man lañ jox rendez-vous en fait fixel ma sama heure 15 heures ma ñëw 14 heures fi mu ne nii dama koy jéggalu ñëpp di xam ne du sunu tayeef doon bëgg lu gën a rafet la rek ndax damay faral di wax nit ki ko xeebal bësam yaa ko tooñ ki ko xeebal juddoom yaa ko tooñ ki ko xeebal soxlaam yaa ko tooñ doon xaar mbokk taalibe yoo xam ne bés bi yëg nañu ko te dañ ko sopp moom ñu bëgg ànd def délégation ñëw loolu moo ma xaw a tardeel mais du xeebel du dara ñu koy jéggalu ñëpp a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi allazi qaala wa huwa asdaqul qaa'ilina wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa ajalla ni'amihi subhanahu wa ta'ala an ba'asa fina nabiyur rahmati wassalaami sayyidina muhammad ibni abdillahi bil hanafiyati diini wal imaani wassalaam allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim amma ba'du fala yasa'uni al-yawma illa an uzhira lakum shukri wa imtinani li hadhihi al-jam'iyyati innahum fityatun amanu bi rabbihim man hum allazina ikhtaruni wa qaddamuni li uraji'a ma'akum mawdi'ana al-yawma ittihadu turuqi fi malikunda kama annani wa bi nafsi al-munasabati uqaddimu kazalika akhlasa shukrin li qa'idikum wa mursidikum akhun karimun wa ibni akhin karimin
man huwa Baye Mohamed Kunta al mashhur bi sëriñ jamono lima bazalahu niyabatan anna min musaidati wa taalimin li musaidati wa taalimi hadha al wafd al karim wa bahsi an umuri dinihim wa ma sahida bi zalika illa man sahidahu wa ma sahidna illa bima alimna fa jazahu llahu an il ummati xayran fa jazahu llahu an il ummati xayran fa jazahu llahu an il ummati xayran ayuha al muminuna ixwata al islami min aazami al umuri fi l islami wa imtinaani bi qawaidi al imani huwa al xarsu ala taxqiqi al ixaai wa ittihaadi bayna al muslimin wa ifsaahi al mahabbati baynahum wa tarabuti baynahum qaala jalla wa ala fi zalika innama al muminuna ixwatun wa yaqulu nabina sallallahu alayhi wa sallam masalu al muminina fi tawaddudihim wa tarahumihim wa taafihim misal al jasadi iza staka minhu udwun tadaat lahu sahiru jasadi aw kama qaala ixwatu l iman inna quwata ay mujtamiin wa salaamatuhu innama hiya quwata al alaqati wa tarabuti bayna afradihi fa in kanat alaqatu afradi al mujtamii bi baadihim bi baadin alaqata hubbin wa taawunin ala xayri izdaharat xayatu lmujtamaati wa istaqarat umuruhum wa iza kanat alaqatu alaqata masalixin wa maxadatin wa alaqatu ananiyatin fa inna haza yauddu ala almujtamii bitafriqi wa tasazuzi wa zihabi ruuhi baynahum qala taala wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu yaqulu sallallahu alayhi wa sallam almuminu lilmumini kalbunyaani yasuddu ba'duhum ba'dan ibadullahi inna uqalaa min kulli millatin wa nixilatin fi lqadimi walxaadisi ittafaqu ala anna alwahdata assabilu lizzati wannasrati wa qad wasafahu aladibu al akbar cheikhuna ahmadou bamba almaaruf bi cheikh alxadim is qaala fa kullu wirdin yuridu lmawrida li haddatillahi walan yahida siwaun intama ila jilani aw intama li ahmad tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qatan ala sawabi wa qaala ahadu abnaihi almashhur bil adib wal ulum al islamiyati wa huwa aydan fakhrun li hazihi al buqati mubaraka ismuhu al cheikh tahir Doucouré yusafu lana ummat al islamiyata wa qala qabailuha fi l sahwi junsun mumahisun wa laysa li zaydin fihi fadlun wala umaru wa akramuhum atqaakum inda rabbihim ala zalika al minwali qanunuhu yasri tasallata aada alayna li annana tarakna hima al islamu fi qabdati al kufri ولولا اختلاط الجور بالعدل لم يكن وجود لإسرائيل في عالم الأمر إلى قوله وفي حزوة الأحزاب ما فيه حيجة يخلد خلود التأي كعبا لذي القبر لأنه أديب من الأدباء وهو من أبناء هذه البقعة المباركة إذن فمن الفخر علينا أن نتحدث بما قد قيده لنا بهذا التعليم الآمة وقال أيضا في أبياته الأخرى أرده في مكة الكفار وناله في الإرده الفجار ليثبتوا أو يخرجوا أو يقتلوا لكنهم تبا لهم قد فصلوا صدقه في طيبة الأنصار وسد من قد لفه الإنكار صور ذا يوم التقى الجمعان فصل الكتاب فيهما القرآن وآخرا قال وإذ فر صخر مع رجال الإيري ونزل الويل على النفير لولا الرماة استجل أهد لما نجا من البغاة أحد إن أولى في غزوة الأحزاب توتأوا في ساحة الدراب الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذه النعمة وما كنا لنهتدي بها ونذكره سبحانه وتعالى بما أيده لنا في هذه البقعة المباركة فصرنا أبناء واحدا تحت ظل تربية رسول الله صلى الله عليه وسلم تربية الحقيقة المحمدية والحمد لله على ذلك والسلام عليكم ورحمة الله ñu ngi yeesal sunu cofeel ci ñi fi toog di xeetu yonte bi sallallahu alayhi wasallam sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni wax na ni sama ndimbal ñi koy xam dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo góorgóorlu ci man waaleykum salaam wa rahmatullah Xuseyn wal Xasan ñu ngi lay ziar kon marhaba ahlan ahlan ñu ngi koy nuyu bu baax
kooku bu egsee ñuy wax dañuy dagg suñu wax. Baye Hamdi mu sunu papa Boubacar Kunta. sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne ndimbalam ku ne yelloo na ko ba mu des ko góorgóorluwul. mu ne wallazina jahadu fii naa la nahdiyannahum subulana. yàlla ñëpp lay dimbali waaye du dimbali ko góorgóorluwul de. foofu lay duggee sant ñi nga xam ni ñoo ñu defal liggéey bu rëy bii nga xam ne ñun lay yoon ñun ñoo waroon def liggéey bii ñu def mooy lan. gis koo xam ne yàlla am na lu mu ko may mu làqatu ci ruqam ñu fexe mu génn te bi ñu choisir thème bi ñëw ci man wax ma ko li mu fekk ma jàpp ci ay téep dama ko bàyyi ndax loo xam ni sa mbir la nga war ko def nit defal la ko def boobu mu koy def yow da nga war a bàyyi li ngay def nga fekk si ko. jamiya bii nga xam ni mooy fondation Baye Mohamed Kunta dañ leen di sant di leen gërëm lii nga xam ne defal nañ ko Malicounda. lu tax ma wax loolu xam naa ni budul woon ñii doon na fi nekk waxuma du génn de may ati at waxuma duñ ko xam waaye ku ko gis ci farataam koy gis mu dellu wala amaana sax doo ko gis. lu tax loolu dañoo xam fi mu cosaanoo waajuram ak sunu waajur foofu sax jege na mais maamam depuis Uqba ibn Naafi kon loo gis rek dafay dellu cosaan kullu shay'in yarji ila aslihi. dafa am benn waay lu reetaan lu laay bëgg a wax nag mu ne damaa gis nga def benn xasida si Njaasaan xasida boobu li nga ci wax ci Njaasaan sa waay yow yëkkati nga seen code de mu ne ko wala Njaasaan ñoo yëkkati sama code. xam nga mbir boo xamul fu mu départ da ngay noppi. li ma waxoon rek laay wax dama koy répété dama ne woon Njaasaanu fi Sénégal ramzun lil ula saat xabilatu kunta fiha bil karam. nangu sa cëru morom du wàññi dara sa cër. bi ñuy seeti suñu papa boobu di mag si ñun di papa si ñun Abdourahman ma ne ko yaa abidar rahmanu haza wafduna qad xalla ardan lil maarifi wal karam. Njaasaanu fi Sénégal ramzun lil ula saat xabilatu kunta fiha bil karam. yaa sayyidi haza qatratun min bahrikum wal qatratul sughra fi bahrika kal adam. boo xamul fa mbir déparé ñaare boo ci waxee rek def coup franc boo sàgganal nga am carton jaune te rouge moo cay tegu nga génn buñ la sanctionné nag doo toog ci rond central bi ci biti nga jëm. li ma bëgg wax foofu mooy kii toog ku xam tarbiya biñ ko tarbiya bu fekkoon ni du woon yéen a jóg pour jéem a jaxasoog moom pour li na ci dënn mu génn billahi la ilaha illa du ko def ndax ñoom bindew ñu leen wonewu. tarbiya bi ñu am mooy tarbiya bi nga xam ni moom la mag ñi jàng doon ci dund dekk nañ fi ba dem kenn xamu leen. te loolu kiñ ci nàmpal mooy sunu waajur Cheikh Sidi Mahamed Doucouré mu dem nag rakam bi mu fi bàyyi yàqu ci dara foog naa dem ngeen fa keroog dem nañ fa gise ak moom mu kontaan ci lool te kuy wax Malicounda tuddoo Cheikh Tahir Doucouré rek dina des ndax waxuma xam-xam bi mais ñi fi nekk ci mag yàlla jiital na ko jiital boo xam ni yelloo na cër bi rawat na xam-xam bi te nag sunu sag la ñun Malicounda. sunu diggante ak ñoom rek doy na conférence bu ma commencé li nga xam ni moo jaar ci mag ñi kooku moom dama ciy lab géej la waaye buñ ko jëlee ci sunu génération bi nga xam ni commencé na sunu mag yi ci romb léegi ma nuyu ko ñoo jàngandoo ba yàlla dogal li muy dëgal mu dem Manaarul Huda Louga ma dem Tafsir Amadou Ba Dakar waaye dañoo sorante mu mel dañoo gën a jegante keroog bi ñu demee ci ziyaara boobu seen xol fees ñu yëkkati teranga jox ko sunu mag yi muy lan teranga boo xam ni ku la ko jox desaltul dara mooy ki la defal occasion pour nga uti xam-xam muy lu rëy muy bourse boo xam ne Maroc la jëm ñu jox ko kële nga xam ni caat la ci caatu kër gi Seydina Omar mu dem Maroc ci ndigalu mag ñi toog ma ne ko Omar mu ne waaw ma ne ko da ngay dem Maroc mu ne waaw ma ne ko demuloo pour jàngi xam-xam dangaa dem pour jàngi àdduna xam-xam am na Njaasaan ak Malicounda àdduna nag il faut nga génn pour xam ko li ma ko fa bëgg wax mooy fu mu mën a dem ci àdduna leen luñ ko jox ci culture du dul li fi nekk na ko fa teg mu ñëw
ma ne ko nag sama xel dal na parce que yaa ngi fay fekk koo xam ni fu laam ak faydaam xam naa ni même bu buuru Maroc bëggoon mu changé idéem du ko changé muy Baye Mohamed mu jël ko teg ko ci loxoom ci ndigalu mag ñi Baye du noonu la demee mu nekk faak moom xam naa sax moom li ma koy faral di wax dama ko ne yow taaliba Baye Mohamed Kunta nga yàlla moo dogal loolu ci beneen mbir moo xam ni xew na ci nu diggante ak ñoom loo xam ne doon na doy sëkk ñu waxtaanee ko ci diggante tarixa yi ki nga xam ne moo représenté yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Seydina Aboubacar dafa ne bu fekkee ni bëgg ngeen julliti ànd da ngeen fexe magu julliti ànd d'abord mag ñi bu ñu àndool xale yi mënuñu ànd Cheikh Amahullah ibn Mohamed ibn Seydina Omar keroog bi nga xamee ni tooñkat yi dal nañ ko am ne nañu signé pétition pour ñu exiler ko seen maam moo ne du ma signé tey du ma signé ëllëg ndax kii seetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la foog naa ni loolu rek doy na ànd diggante Malicounda ak Ndiassane mais est-ce que diggante Malicounda ak Ndiassane la yem déedéet Malicounda dafa yaatu murit yaa ngi fi xaadir yaa ngi fi tijaan yaa ngi fi laayeen a ngi fi kenn ku ci nekk li muy liggéey mooy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la ñuy duggee ci waxtaan wi pour wax ni bég gi ñu bég dañ koy jël jébbal ko sunu mag yi ci sant ak ngërëm ñu defal ko xale yi nga xam ne ñoo fi ne su ma waxee xale waxin la ay xale lañ ci at mais duñu ay xale ci jikko de ki ma laaj ne ma dafa am benn xale bu may dégg Malicounda waa Ndiassane la yenn saa yi dégg naa day jiite ci jumaa ji xaw ma nu mu tudd ma ne ko kooku du xale de ba Mehmet Kunta xale la xam nga dañu def ndànk dama koy faral di wax di ko wax bàyyi xam ne ñun ay xale lañ ci at mais ay doomu mag lañu xankañ duñu ay xale de ay xale ci at mais ay doomu mag tey ñi ñuy wax bàyyi ñooñu tey maam lañ ci ñenn ñi lu tax ma wax ko tey boo xoolee suñu waajur yi li ñuy magantee bariwul 1916 1912 1913 ñooñu ay xale lañ am leen ful ak fayda ki ngeen àndal du xale mag la ndax keroog bi yonte bi teg ci boppam loxoom ci bopp Abbas ne allahumma faqihu fi diine wa allimhu taawila boobu Abbas ñaataat la am est-ce que boobu Abbas am na 20 ans amu ko allahumma faqihu fi diine wa allimhu taawila yàlla na nga ko may xam-xamu diine te nga defal ko mu mën a firi lépp loo xam ne day lënt yon salaa sallam nee na l'islam dooleem dëgg mu ngi ci xale yi moo tax xutba mu def rek day gën a dëggal xale yi li tax ma wax ko xam naa ko dañ leen di jéem a décourager loo bu leen nangu loolu bu leen ko nangu mukk ki ngeen àndal même bu nekkee xale ci at du xale ci jikko ak jëmmu ndax fu koo xam ne fu mu taxaw représenté fi yonte bi boo ko defee xale yow yëgoo li xew loolu message la pour yéen bu ko defee sant gi ñu koy sant ak gërëm ko du diggante bi nga xam ne seq nañu ko déedéet loolu ëpp na sant ak gërëm mais liggéey bi nga xam ne ñun la waroon ñun mu ñëw taxawul ñu fi mooy lan wowul kenn nekkaay jox ma li nga yor déedéet xam nañ ko bu baax lan la woote dafa bëgg a jël xam-xam def ko ci dënnu xale yi loolu ndamu lislaam la te lislaam buñ ne ndamam waa kër Cheikh Ahmadou Bamba ci lañ bokk waa kër Cheikh Abdou Khadir Jilani waa kër Cheikh Amahullah waa kër Sidi Hadj Malick lislaam bu amee ndam kenn rek ñëpp am nañ ndam kon kay est-ce que war nañ ko sant wala ñu ko war nañ ko sant moo ñu taxawal fii ñun tey sori nañu am nañu fi ne seeni yitte àdduna am na lu ci bari mëntuñu ko motali moom mu dogu rek taxaw pour jël xam-xam def ko ci dënnu xale yi tey bu fekkoon ne mbir mi jaar na yoon dëgg kenn warul xëj fii waaye ku ñëwul it séy na ñëw na bokk na sant gi ñu war a sant yàlla balaa ñuy waxtaan ci benno d'abord mooy yàlla jël yonent bu day ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jox ñu ko muy nekk yonent boo xam ne ci li mu njëkk a woote mooy ànd doon benn lan moo lay woon loolu keroog bi ko yàlla xëj li mu ko jox dafa taxaw Màkka ñan la njëkk a woo asiratahul aqrabin bi mu xamee ni bennoo mënul ñàkk gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko gën a jege la woo ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ci deret ñi ko gën a jege ci cousinage mu woo leen dajal leen yàlla subhanahu wa taala bi mu ko waxee li mu ko wax borom xam ne même su ko yàlla waxul woon loolu ne ko wooteel rek yonent foofu la njëkkee mais heureusement ba yàlla na ko wan asiratakal aqrabina wool ñi nga xam ne ñoo la gën a jege islam nag boo déggee ni am na doole dafa fekk bennoo war tax ñu wax bennoo bu amul lislaam du am doole bennoo bu julliti di boole seen bëgg-bëgg seen ànd seen xam-xam seen yéene ba ci seen gis-gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam
moo ko njëkk a saluer. moom nee na jullit yi seen biir dañoo war a mel ni jëmmu doomu adama bu benn cër métti yëpp métti. jëmmu doomu adama benn cër bu ci métti yëpp a ko yëg. xam suñu benn mbokk soo seen ndeysaan jàmba yàlla na ko yàlla yërëm dafa amoon paneri tànk bi métti ma dajeek moom mu jàpp ndigg li ma ne ko lu lay métti mu ne man sama loxo bay métti mais sama ndigg lay métti léegi. ku reetaan lu la tax rek xam na ko wax loo ci jàngat benn cër buy métti jëmmu doomu aadama yépp nañ ko yëg. bëñ buy métti bët ak bëñ sorante na de mais bët dina ko gëmm de. bëñ buy métti bët dina ko gëmm bëgg nelaw mu teg ko. lekk sax léeg-léeg di nga ko bëgg doo ko mën waxantuma laa nga dem doxi sa soxla. yoon salaa salaam ci jàngale bi mu jàngale bu matale nee na jullit yi bu ñu considéré seen bopp ni génn jëmm lañu rek seen dund day neex. te loo gis ci àdduna mu am réussite ci wàllu ngëm bennoo moo ko boole. la preuve yonent bi salaa salaam bi nga xamee ne bëgg na saxal loo xam ni am na njort ci boppam ne doo fi deseti lu yàgg li mu njëkk a def mooy boole jullit ñu doon benn. al ittihaadu bayna al muhajirin wal ansaar mu ne nag bés ni ki tey li ma def nii muy boole bi ma leen boole kum mën a doonate fii ba keroog yawmal qiyaamati naroy ci ñii. kon bu ñu dajee tey Malicounda ci sababu ñoo xam ne suñuy rakk lañu ba tey suñuy morom te dañoo bëgg ñu waxtaan ak doomu aadama yi nga xam ne ñoo ne Malicounda ñu xam ne tarixa yëpp benn lañu. olof dafa ne xandeer bu demee sawar wàcc na. kon alhamdulilah rabbi alamin bi yàlla defee ñu wax ndax yàlla daf ci tëkku doomu aadama ci alxuraan ne na ngeen ma ragal ittaqullaha wa aslihu zaata baynakum ragal leen ma te ngeen defar seen diggante. xam nga lu tax mu jiital loolu parce que ñàkk ànd bi mooy bàkkaar. mu njëkk a jiital taqwa fu mu jiitalee taqwa rek danger dafa am. fu mu ne ragal leen ma rek dafa am danger dafay bañ nga daanu ci bàkkaar wala nga daanu ci musiba mu jiital mise en garde ne ragal ma. su boobaa li muy andi alxuraan am lépp am na importance mais lu am importance lay andi mu ne wa aslihu zaata baynakum rafet leen seen diggante. te loolu mooy jëf ji nga xam ni yàlla bi mu yónni yonent sallallahu alayhi wasallam li ci ëpp solo boo koy xool mooy jullit yi ànd doon benn. te bu ñu àndee doon benn rek jàmm am foo gis ñaaree fitna am ci biir jullit yi rek tàggoo dafa am. buñ ci tuddee ay xew-xew lu ci mel ni li xew ci xewoon ci benn Aws wal Xasraj mooy ñaari xeet yooyu nekkoon Madinatu Munawwara yonent bi tëddul nelawul ba yàlla wàccee aaya wax ni wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ñu xam ne liñ nekkoon infraction la ñu daal di ànd. yonent sallallahu alayhi wasallam boo xoolee inquiet bi mu gënoon a am ci àdduna ci dundam yooyu ci la bokk mooy ñaari xeet yooyu nekk Madinatu Munawwara bi ñu amee jafe-jafe seen diggante. te ànd boobu ñu war a ànd dafa nekk loo xam ni moom mooy dimbale non seulement yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye mooy dimbale suñu mag ñi. yonent sallallahu alayhi wasallam kenn ci ñi nga xam ni ñoo sos tarixa yi nga xam ni ñoo ne Malicounda tey ñu jël ci benn exemple muy Cheikhuna Tidiane yi dafa yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko wax ne ko wa yuzi safi ana izayati ba'dikum li ba'din fala tuzi safi ahibati. ndekete ñun bu ñuy nekk fii di xëccoo ak a xuloo kii ne murit laa kii ne xaadir laa kii ne tijaan laa ñuy gaañante ndekete yonent sallallahu alayhi wasallam fi mu tëdd ci Madina dafay loru. wa yuzi safi ana izayati ba'dikum li ba'din kon kay fala tuzi safi ahibati. su fekkee ne suñu gaañante bi ñuy gaañante yonent bi da koy yëg te noonu la demee de jullit yi bu ñuy jotee seen biir yonent fi mu tëdd Madina day am gàcce. est-ce que kenn ci ñun bëgg na yonent bi am gàcce? day am lu ko métti day sentir tristesse ne waa man sama xeet bi pourtant benn yàlla lañ am benn faatiha lañ am benn yonent lañ am benn kaaba la ñuy jublu dégg nga aj bi ñuy aj benn la kon lan moo tax ñuy jote ñoom ñaar. Cheikhuna Tidiane ne woyusi safi ana day lor safi ana ajig ramuk sunu izayati ba'dikum li ba'din lorante gi ñuy lorante ñun seen biir mu ne waay fala tuzu safi ahibati. xanaa yéen kon da ngeen a bëgg yonent bi loolu ñu ne déedéet mu ne kon ànd leen doon benn. kon gis nga importance bi ànd am. boo xoolee tey sunu maam ji baax ci Abdou Khadir Jilani bi ko Cheikh na Ahmada Bamba di cité ci biir Masaalikul Jinaan yi dafa fekk mu am lu mu naan ci moom ba pare ndax Serigne Touba ko doy waar la man raccourci laa ko tuddee xam nga lu tax parce que fépp la jaar
boo demee si Jawharun Nafis mënoon naa tudd li muy tudd ne pat mais lu mu am koo xam ne daf ko nettali waxam dana diw moo ko wax am déet moo tax man dama ne doy nan sëkk avocat waliyu yàlla yi danaa ci ñëw lu tax ma wax ko ki nga xam ni mooy njabootu Malicounda ci jëmm mais di bàyyi Malicounda tey di sëriñu Malicounda tey uuf ñi fi nekk ñëpp nga xam ni yitteem yëpp fi mu toll tëddul nelawul yeewul mooy nan lay fexee ba buy dem yàlla na yéex mu bàyyi Malicounda ci ànd bi nga xam ne tey sujet la bu xale yi sos muy Cheikh Tahir Doucouré keroog bi mu demee ca Kaaba gi siggil Malicounda dafa wax joo xam ni l'islam yëpp mën nañ ci jëriñu dafa ne l'islam daal même bu fekkee ci biir am na ay pàcc-pàcc nañu xam ni ñoo bokk fu ñuy jublu di sujjóot wala dafa am koy sujjóotee sow wala bëj gànnaar bu ñu sujjóot fii la ñu jublu góor gi ne kon walaysa li zeydun fiihi faddun al umru nañu xam ni zeyd gënul umar gënul zeyd te loolu mooy liggéeyu mag ñi nga xam ne jiitu nañ ko doon ko doxal diggante sunu maam ju baax ji yal na yàlla yokk leeram yal na yàlla yokk yërëm